أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. لي مودي تيرب سرين توبا بتد نهج قضاء الحاج. نهج قضاء الحاج موي يونو فات aajo non la señ bi tuddi téré bi may téré bi jàngale teggin ak jikkoy l'islam yi nga xamné ak jikkoy talibé yi nga xamné ku di julit di talibé mom la wara jikko mom la wara melo fi nak la tambalé bismillah ci tuddu tur yalla lay tambalé samay wax anam tambalé tur yalla sunna la so xamné dañu ko tam lool ba yonenti bi wax ne mbir mu am solo mo xamne tambali wuñ ko du am barke mba bok tay manki barke ko defé kon lepp loy tambali ta du moy rek koy tambalé turu yalla xamne yalla mo amé jari yalla mo mëna fek lor nga moyt nak di rendi ba nopi tay ko bañ ko wax ndax boy rendi ba nopi tay ko bañ ko wax lu gëna wër ci fiqhu malik moy des ko lek الرحمن يالا كي اجي خيول ديجي الرحيم يالا كي اجي خيول شوي الرحمن اك الرحيم ميغي بوك ci tur yalla yu magay الرحمن مو يالا مي يرم wa aduna xewul ñep ba ñakoy moy ñakoy weddi sax ci leen di xewul الرحيم nak mo yalla mi jaglel yermane ji sel ci alakhirah ñi nga xamni ñoo gëmon rek وصلى يلنا دولي تدنغ الله يلا على سيدنا سنو سنگ محمد تموي محمد وعلى آله أكتينم وصحبه أك أي صحابام وسلم تمو دولين ولو تسليما دولي ولو لن يحين وسلم تمو مسلين تسليما أك مسل لول ما جلي يونت بي أن يالا دولي ترانغ أك جام يونت بي أك مبوكم يكو گمون أك صحابام يا حسبنا دوي نانو الله يلا ونعمة في أمر مرام ولا ونعمة باخنا الوكيل يالا منو وكيرلو مو يك كوي مير رek manam yalla doyna doylo nan yalla te yalla ku doy la rek yalla ku ko wek sey mbir rek wek nga ko doy sekk innamal a'malu naka jëfiya binniyati nek nañ ci yene wa innama likulli imrin tanaka ñel na sepp ci maana wala mi yene lolu hadith la yonent bi da waxane jëf ngi takku ci yene bu yene ci sellé rek jëf ji mëna tuti téré lool fa yalla waye bu yene ji sellul rek mëna reey lool fi nit ñi té tuti fa yalla mu na kenn ku nek la nga yene rek ngay am tégal na ci sax ci gaday gané ko xam nga gaday ngir yalla am payu yalla ko xam nga gaday ngir aduna wala ngir soxna so bëgga tak rek fo ay démé non patay lolé tax gaday rek ngay am lolu mo motri hadith bi xamne kon yene rek takko wa fil hikam nek na ci hikam yi moy wax yi am njariñ ne wax yi am njariñ tañ no ko no bu jekk bu juga jub lañu wax hikam yi ñu nenañu man talaba ku sakku al amru bir wajada te mu farlu ca wajada mu am ko ne nenañu ku bir te farlu ca yalla mëna def nga am ko manam jam mom bëgg awul rek moy walam la ca dess mom moy amal gi moy yalla te yalla mën nako te kam jam bi degguna ci bëgg ga wut ga wa man qara'a ku fëgg al baba buntu ba wala ja te mu nuru ci fëgg ga wala ja mu tabbi anam bo di fëgg buntu bi te sëgg ci rek baña bayyi di fëgg rek baña bayyi yalla mën na def buntu ubbiku nga jall patay mom lu ñëk li sorewul mana moy lo te sëgg ci rek baña bayyi baña dacc baña yok rek yalla mëna def nga am ko wa fiha nek na ci hikam ya ñu ne man am saka ku bayyi ku jappalé fi waye moy ku bayyi ci mahnami anil fuduli wal istihan hudda kon lima lef ko min arbabil huquli ci waram xel yi mu ne wax nañ ci waxe am jariñ ne képp ko xamne bayyi nga lepp luy tiaxaan lepp lo nek rek mu am jariñ kon dañu la limalé ci ñi am xel manam buñ dé won ñi am xel boole la ca ndax bokku na ci mandarga yi am xel
bàyyi lépp lu am njariñ ak caaxaan te sëgg ci la am njariñ wa fiha nekk na ci xikam ya man laa yusqitu koo xam ne du merloo nafsahu bakkanam laa yurdi lu gërëmloo rabbahu boromam ne bokk na ci wax yi am njariñ ñu wax ne képp koo xam ne doo merloo sa bakkan doo am gërëmal yàlla ndax sa bakkan moom da lay jëme rek ci la ko neex te la ci ëpp ci la koy neex du dëppoog ngërëmul yàlla kon nag koo xam ne la neex bakkanam rek lay topp am ngërëmul yàlla dana ko të wa fiha nekk na ci xikam ya ba tey ñu wax ne man faala kuy def macha la ko neex mi la ko soob laq ya mu taseeg maasa lu ko naqari ne nee nañu koo xam ne daal da ngay seet la la neex rek nga di ko def te doo seet la nga war a def xanaa di seet la la neex rek faaw ngay taseeg lu la naqari te doo ca mën dara wa fiha nekk na ci xikam ya it ñu ne man laazama ku taqoog mujahadata nafsihi jihaar ak bakkanam faasa kon mu tuufu mooy texe xinda xolooli ramsihi fa wàcc bàmmeelam ne nee nañu ku taqoo jihaar ak bakkanam te jihaar ak bakkan léeg-léeg mu yàgg daanaka moom nag dundam toll rek noonu lay toll metti na mooy di ko wëlbati ca lay dëgg te bañ koo bàyyi ca la ko neex loolu mooy jihaar ak bakkan neen loolu nag ku ko taqoo bañ a bàyyi bis bu wàccee ci bàmmeelam rek daldi nopp lu faw nooflaay boo xam ne coono di ca toppati wa fiha nekk na ci xikam ya man taabaxa ku topp ar rasula yonent bi naa la mu am xay rasuli ngën ji paju aajo wax nañ ci wax yi am njariñ ne ku topp yonent bi topp nga yàlla te ku topp yàlla yonent bi am ngën ji paju aajo wa qaala wax na jaamihu haadihi lxikami aji boole yi lay xikam aji dajale yi lay xikam baytan aw bayit waaxidan muy wenn fi haadal maana ci miri maana waxoote moom bayit woowu mooy wa kullu man képp koo xam ne saama woor na muy bàyyi na rek xanir rada ili walis caay-caay yi fa innahu naka kookee yuftiru dana doge bil fadaili ci ngëneel ya sëñ bi nee na moom mi doon boole wax yu am njariñ yi am na bayit wu wax woo xam ne mën na cee dugg mooy mën naa dugg ci wax ji te mooy nee na wax jam waxal ne képp koo xam ne bàyyi nga caay-caay yi xanaa ku woor bàyyi caay-caay yi yàlla jox li ngëneel yi nga doge ko xam nga woor boo ko dee seet mooy bàyyi lekk ak naan fii nag moom daa dellu ci caay-caay yi mooy ku fegu lépp luy tilimal doomi aadama ci biir ak bitti rek yàlla takkaayale la ngëneel yi mooy ku summiku ba set daal ñu solal la waaye li fekk summikuwul ba set nag di su ko solal mubaarakul ibtidaai lii lu ñu barkeeluk tàmbali la may moonul intihaa yi tey lu ñu barkeeluk mat nee na barke tàmbali bi yàlla na ko yàlla def lépp di barke muy ba àgg jàmm lépp di barke wala hoo ñeel na ko moom ki boole woon xikam yooyu aydan ba tey wala hoo ñeel na ko moom sëriñ bi boppam lay wax aydan ba tey ziida yàlla na dolleef ko faydan ak bëbb wala faydan sotti ko may baytun aw bayit aaxaru waneen fi haadal maana ci mbiri maana yandimu dana way maana xawli cheikhihi maana waxi sëriñam radiya yàlla na dollee gërëm allahu yàlla taala kawe na xan walis ko waxoote moom bayit wa mooy dawlatul baatili nguurug neen saatun wenn waxtu la wa dawlatul xaqi nguurug dëgg ila saaxati jëm na bis penc suñ bi dane moom mi doon boole wax yu am njariñ yi am na weneen bayit wu waxaat woo xam ne mën naa dugg ci wax yu am njariñ yi suñ bi dane moom mi doon boole wax yu am njariñ yi am na weneen bayit wu waxaat woo xam ne mën naa dugg ci wax yu am njariñ yi cosaan wax ji sax nee na ab sëriñ ma ko waxan sëriñ na wax ji waxan joo xam ne nee na moom laa way muy wax ju am njariñ joo xam ne mën naa dugg fii jëm wax ja moom mooy lii mooy dawlatul baatili saaha wa dawlatul xaq ila saaha maanaam nguurug caaxaan du yàgg waxtu rek lay doon nguurug dëgg nag moom du yem fenn ba bis penc ba sëñ bi wooyee nag daa wax lii ne alxaqu dëgg saabitun aji sax la wa amal baatilu ndaal neen muy caaxaan wa in xalaa ak doon te kawe na fa zaahiqun aji naax saay la wa saafilun te aji suufe la dafa wax ne dëgg moom day sax rek faaw neen nag moom lu mu jëm kaw say boo dee ko séentu fi suuf rek day mujj rek naax saay daana fi suuf waaw li mu wax ne day woy maxnaam waxi sëriñam xam nga sëñ bi wërdu xaadir la njëkk na jàpp doon def Cheikh Abdou Xaadir bi ab sëriñam ak ñu nekk ci yoonu xaadir yoroon na itam wërdu yi ci des ni ki yoonu Tijaan yoroon na seen wërdu ak yoonu Zaazili yépp waaye daa mujj ci ni mu ko waxee ci ay yoon yàlla def yonante bi rek di ab sëriñam nga xam ne keneen doyatu ko sëriñ ci loo xam ne yàllaa ko dogal ba ko yàlla yóbboo ca foofee mu ko doon liggéey la ci géej gi lépp lu mu xaman ci xeeti wërdu yooyu
ñu fàttiloo ko ba mel ni musu ko yor joxaat ko jox gu yees nag mu am sañ-sañu joxe ko na ko borom ngir yi daan joxe ni ki wërdu yooyu lu bokk te wërdu bopp bi ñu ko joxaat nag ca gànnaar xam ne kon boo déggee mu ne diw sama sëriña loolu kon ab tolluwaay la woon ca ba mu cay toll rek teewul nag gannaaw bi muy màggal ñoo ñëpp kenn ku ne mu jox la dara ji joo xam ne mësta weddi kenn ci njëlbéenu ba ci mujjam ñëpp leen di ormaa ngir yàlla bismillahi rahmani rahim fa baamuwaat loolu nag tegaat ci wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman qaala wax na ibnu cheikh yi doomi sëriñam allazi ka nga xam ne laa yaxmadu du sant fi nafsihi ci boppam si wasmihi ndari aw turam muhammadun te mooy muhammad naka jekk day wax ni man sama doomi sëriñ la maanaam sama waajur muy Maamor Anta Sali mooy sama sëriñ mooy ki ko jàngal teete ko ci yoonu yàlla moo tax moom la daan tuddoo ak sëriñ naka jekk noonu la koy tuddee mu ne man mi nga xam ne saa waajur mooy sama sëriñ maa ngi wax di taalif may koo xam ne nag dara neexuma ci saa bopp lu may tudde gi ma tudde yonante bi rek Muhammad ji nga xam ne daal moom lañu ma tudde daal moom dong moom laa gis saa bopp loo xam ne neex na ma sant naa ci yàlla waaye lu loolu rek xam naa ne du dara fi mu tàmbalee nag mooy lii alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji sax na ñeel yàlla allazi yàlla mi nga xam ne xadd satara suturaal na maha ibi samay ayub wa kaana te mu nekk lii ñeel ma wa nasara te mu dimbali ma nee na maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo suturaal mbooleem samay sikk nekkal ma dimbali ma nit ñu baax ñu ne ñoom la ñuy wooye seeni sikk bu doon ci niti kese yi moom xëy na muy daraja waaye bu dee ci ñoom sikk lay doon ci ñoom ndax seenu tolluwaay ak seen daraja fa seen borom subhanahu sorel naa ko lépp lu ci moom rabban mbir muy ab buur kariman buy aji tedd jaada bopp tabe na li ñeel ma bi maa ci loo xam ne xadd xaada wommate na di sukkur yi jëm ci santam ne maa ngi tudd seetlu yàlla muy buur bu tedd bu màgg boo xam ne may na ma loo xam ne mëni su koo ñàkk sant waxoo moom yàlla moomu ëllëg yi mooy ki nga xam ne jaala def na xosnal adab yi rafetug teggiin yux fii muy nëbbu jahalatan réer wa qubha nasabin ak bonuk askan nee na yàlla mooy ki nga xam ne moo def rafeti teggiin muy làq ak réer maanaam muy làq ak ñàkk xam ak ñàkk bokk ci askan wu tedd maanaam ci gàttal rek li mu bëgg wax mooy yàlla moo def ne képp ku am teggiin rafet donte xamoo ku la gis defe ne ku xam nga donte bokkoo ci askan wu ñuy taamu ci zahir itam ku la gis defe ne ci askan wu baax a baax nga bokk ñàkk teggin tam noonu la safaan bala lu nit bokk ci ay waajur yu baax ak lu bokk ci néegub xam-xam fekkee gis nañ ci moom ñàkki teggin rek ñu ko daal di féetale ne moom bokkul ca ñooñee bokkul ci néeboobee wa xassate mu jagleel ahlal xilmi ñun xam-xam wal aadaa bi ak i teggin bil faw si ci tuufu bi sawaa bi ci jub wa sawaa bi akub yool ne suñu borom moo def ne ku boole yaar yi ku boole xam-xam ak i teggin da nga am njub da nga am tuyaaba muy da nga am ajjana loolu yàlla ko jagleel ñu xam te ami teggin yàlla leen jagleel nekk ci njub ga te war a am tuyaaba ëllëg war a am ajjana tuma salaatu topp dooli teral bi salaamin ànd ak dooli wóolu raqin guy aji yéeg maanaam guy aji kawe rek xalal lësi yal na nekk ci ka nga xam ne irtaqaay yéegoon na xalal buraaq ci ko al buraaq ne yal na yàlla dooli teraanga ak jàmm ci nga xam ne moo yéegan ci al buraaq wuy ji yàlla boromam ku yonante bi la dina wax turam léegi sayidina mooy sunu sang addaa yi kay aji woote ilal xalaaqi jëm ci bindaakon bi bi ahsanil aadaa bi ci gën jaar rafeti teggiin fil axlaaqi ci jikko yoon nee na mooy sunu sang bi nga xam ne moom la yàlla digaloon mu woote tam doon woote ànd ak teggiin yi gën a rafet ak jikko yi gën a màgg muhammadin te mooy muhammad wa alihi ak ñoñam assubaaqi ña di way raw wa sahbi ak ay saxaabaam alxaawiina ña di way làq fadlal baax yi ngëneelal yàlla mi aji des nee na sang bi muy wax muhammad la tudd yal na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm dolli ko mbokkam ya ko gëmoon te raw mooy ci jiit na ñëpp rek ak saxaabaam yu baax yi nga xam ne am nañ ngëneelal yàlla muy yàlla beral na leen ngëneelam fa asbatoo te ñu saxaloon an nusha laa biire bila shiqaaxin ci lu dul ŋaayoo mooy jiyoo ko xëccoo id ngir malakoo moomoon nañu an nufoosa bakkan ya bistirqaaxin ci jaamuloo wala ànd ak jaamuloo bakkan ya nee na ñoom ñëpp dañoo maase woon ci laabiir mooy ku ñu gis yéene la jàmm di la ko waxal
bu ñu xamee ni lii boo ko defee jariñu ñu xamal la ko ñu xamee ni lii mën na laa lor ñu yeela ca loolu ñu amaloon seen bopp aw yu ëmbal ko ñëpp daal ñoom saaba yi la ko waraloon nag mooy moom moom seeni bakkan dañoo moomoon seeni bakkan ba mel ne ku def seeni bakkan ay jaam boo xasee moom sa bakkan nag moom daal di mucc ci yu bare bakkan rek mooy ñag bi nga xam ne li fekk ñag yi ko rek yu bare da koy daal di jafe fa atlafu te ñu sànkoon al amwaal alaliya bil infaaqi ci dundale bila ri'a innaasi ci lu dul ngistal nit ñi wal nifaaxi akum naafiq ne dañu daan sànk seen alal ci lu neex yàlla te kat yàlla dong nga taxoon defuñu ko woon ngir bëgg coo tagg mbaa ragalu xas mbaa dara lu ngoo ngistal defuñu ko woon ci naafiq na ñeen ñi daan def di wax ni gëm nañ ak a joxe seen alal te fekk na gëmuñu dañu ragal rek ku leen rey nangu seen alal ndax loolu daa xewoon ci jamono yonante bi wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminina la yaatoon ci jamono waaye ñoom lañ doon def yàlla dong nga taxoon wa wasiqoo te ñu dëgërlu woon bin naafihi ci yàlla mi aji jariñe ar razaqi kadib wërsëgalekat di wax nag kadib wërsëgalaa kon waaye benn lañ tawakkulan ngir wakkirlu alayhi ci yàlla fil arsaaxi ci wërsëg ya nee na dañoo doyloo woon yàlla xam ne moom rek moo yore wërsëg te li ñu yor bi ñu ko joxee ngir yàlla mi leen joxoon daal leen di joxaat rek loolu moo taxoon nag ñuy def rek ngir yàlla kaanoo nekkoon nañu dawin tilaaxin di waroomu boy mooy dem ilal uxra jëm alaxira id waajahoo ba ñu jàkkaarloog ak darata wujjuwa mooy àdduna bi talaaxi ci passé nee na ñoom dañoo dëgmaloon rek alaxira fase wujjuw yi nga xam ne moo di àdduna dañoo wax ne àdduna ak alaxira dañoo mel ne yaari wujj yoo xam ne neexuñoo bokk yorandoo te ñoom ñëpp kenn ku ne am lam bëgg te sa mbir yàquwut loolu yombut moo tax ñoom ñu far fase àdduna rek benn yoon dëgmal alaxira kese lam yatruko mësuñoo bàyyi li zufurin ngir am tiit aw imlaaqin wala ñàkk am ren ndigal minal mu dabbiri mu bàyyi ko ci aji doxal mbir yi alxallaax mu di ëpp bindaagon nee na mësuñoo bàyyi mukk ndigalul yàlla ngir tiit wala ñàkk maanaam dara mënta dox seen diggante ndigal bu ndigal jógee rek ñu waaxu jëm ca ak lu mën di am bal li fi nekk tabatoo saxoon nañu fil amri ca ndigal la bil ashwaaxi ànd ak ay cofeel dañoo saxoon ci ndigal la te ndigal la neex leen boole ci lam yul fihim mësu leen a soxlaal xan hu walis ndigal la nga xinal aswaaxi koomu marché ya maa lu marché bi neex du dox seen diggante ndigal leen digalee rek moo xam jóg xare ji la moo xam julli jot na dañu daal di bàyyi lañ jàpp lépp daal dem ca ndigal la rek wa kashafoo te wuññ nañu wuññ mooy muri mooy dindi du junnatal afaaqi lëndami gox ya bil xilmi ci xam-xam wal xamali ak jëfe wal wifaaxi ak dëppoo nee na boo gisee ñu mën a dindi lëndëm nga ñu fekkan ci àdduna ñoom saxaaba yi boo gisee ñu mën koo dindi dañoo saxoon ci xam ak jëfe ak doon benn waaw xam la yàlla yonante bi bëgg te sax ca te ànd doon benn moo tax ñu mën a def la ñu def ci àdduna akrim kawteefu tedd nga bihim ci ñoom min saadatin ci ay sang xodzaaxin ñu di way ñaw mooy yeewu xaasoo ñoo xam ne làq nañu alxalaawata neex ga minal madaaxi ca mos ga leen day yéem seenu mbaax ak seenu tedd nga ñu sang yoo xam ne ñu yeewu lañu te ñoo mos yàlla mu neex te bàyyiwaatuñ nag ñu sëgg rek daal di wéy alayhim yàlla na nekk ci ñoom ridan ngërëm ulaaq yi loolu danaa taseeg bii ci moom man ka nga xam ne ihtawa làq na siyaadatal itlaaxi cangug boyal ga wala siyaadatal atlaaxi cangug raw ya atlaaq wala itlaaq nee na ñoom ñëpp yal na yàlla gërëm leen gërëm loo xam ne man sax dama cey laafaale ba taseeg kookee nga xam ne moo raw ñëpp kooku nag mooy muhammadan moo di muhammad salla yàlla na dool tedd nga alayhi ci moom albaaqi yàlla mi aji des wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam al atbaax ñi di ay déele maanaam ay déele mooy asamaan mooy ñu kawe bu mel ni asamaan rek yal na yàlla dolli teraa nga yonante bi ak mbokkam yi ak saxaabaam yu baax yu kawe rek haza jàppal lii wa inni naka man al yawma tey jii du ijaabatin boroomu wuyu laa baadal muridina lenn ci taalibe yi
doyil inabati ñi di waroomu tuub neena gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi nag xamal ne kat daa am lenn ci taalibe yi ñu ñëwoon am ñu sàkku ci man mu bëgg leen caa wuyu nag xadd talaboo sàkku nañu nazman aw way xawaawow làq na ta adduban teggiinu li ya ta addawoo ngir ñu teggiinu wa zaakate loolu wajabu war na ñen dañoo ñëwoon sàkku ci man ma taalifal leen taalif woo xam ne daa cay wax mbirum teggiin ndax ñu mën koo jàng xam ko jëfe ko ba amee teggiin te nee na loolu kat lu war la id ngir kullu man képp koo xam ne raama sàkku na ittibaaxan ak topp bi xëyri ci lu teggiin fa innahu naka kookee yuxramu def na ko xañ fawsan texe wantifaaxan akum jariñu ndax nee na képp koo xam ne nga bëgg a topp sunna bëgg a topp lu baax te boolewoo ci teggiin ko it du tax nga am dara mooy dañ lay xañ texe xañ la jariñu mooy doo texe doo jariñu mooy teggiin moom mënu caa ñàkk ci mbir mu ne waxuwa moom teggiin xayru kansin mooy ngën ji am koom fi daare ni ci yaayu kër yi wa xayru maate moo gën lépp loo xam ne ihtaza tedde na wala damoo na bi ci moom du xisin borom tedd nga nee na lépp lu nuru am koom mooy lépp lu nuru lu am njariñ ci àdduna ak alaaxira rek xamal ne teggi na ko gën te lépp lu nit di damoo rek defe ne dara la teggi na ko gën li annahu ngir naka moom al munawwirul janaani mooy aji leeral xol kama yuqarribu ni muy jegeñale ilal jinaani jëm ci ajana ya ndax teggi nee na day leeral sa xol da lay tax a jege ajana ba noppi sori sawara mu li bëgg a wax ci way wee wayoo jibu tam yi waral al madaxa aw tagg la dal jiraani fa dëkkandoo ya kama yu baxilu ni muy soreele xani niiraani walis safara ya nee na teggi day tax nga jege ajana ba noppi nag sori sawara day tax itam say dëkkandoo di la tagg fa xumti te jóg naa musri an mbir mooy aji gaaw ilal jawaabi jëm ca tont la wa arta jiite maa ngi yaakaar arda ngërëm la maxa sawaabi ànd akub yool nee na mat moo tax ma daal di gaaw rek defal leen taalif yii te ci yaakaar ci yàlla mu defal ma ci ngërëm ak tuyaaba madd moonu foo la mu làmboo natrul wali mooy wesaru wali yoo alxaaji te moo di alxaaji wa arta jiite dinaa yaakaar bi ci moom xadda alxaaji pajug aajo nee na téere li mu ëmb mooy la alxaaji wesaroon moom laa woy rek ci biir téere bi te maa ngi yaakaar ci daraja moom ku baax kooku yàlla defal ma ci pajug aajo li jam yi ngirug booleem maax tisaarin ànd aku gàtt jullama li ëpp ci li nga xam ne farraqahoo tasaare woon na ko almusannifoona way taalif ya alqudama ña di way jiitu mooy ña di way njëkk nee na boo gisee ma taamu wesaram woowee dafa gàtt ba noppi ëmb mboolem la nga xam ne moom la taalifkat yu njëkk ya taalifoon wenn moo li muy gàtt gàtt daanaka ëmb na ko kon su ma ko woyee day mel ni ëmb naa mboolem day mel ni way naa kon mboolem taalif yooyu ko jiitu woon te wa kullu ma lépp loo xam ne xal la néew na bu iktifaay ànd ko doy xayrum moo gën minal kasiiri ci aji bari dil xanaay ji boroomu coono te nee na lu néew loo xam ne boo ko toppatoo rek mu doy moo gën lu baree bari loo xam ne da nga cee lang-langite mën na am sax doo ci jariñu nazamtuhoo way naa ko nazman aw way xawaawow làq na almanaafiha ay njariñ bi fadli man ci ngëneelul yàlla mi nga xam ne waxaada dige na añ yu daafiha ci mu fegal nu nee na taalif naa ko taalif woo xam ne ëmb na njariñ yu bare bari loolu nag baaxul yàlla mi nga xam ne moonu dig ñun ñi ko gëm ne dana nu fegal wa inna allaha yudaafiu anil ladina amanu la allan yu ndax lee man yi danaa làqe bi ci moom arridwaana ngërëm wal am na aku wóolu yowmal xawfi ci bisub ragal ba wal xufraana ak njéggal nee na maa ngi yaakaar nag ci taalif gi ba taalif téere bi yàlla may ma ci ngërëmam ak mucc ak njéggal ci bis boobee nga xam ne bisub tiit la bisub ragal la aleykum moo dénk naa leen yaa ma'shara tullaabi yéen mboolem way sàkku ñi suma aleykum moo topp dénkaat naa leen bi dal jawaabi ci li le tontu nee na yéen ñëpp maa ngi leen di dénk yéen ñi wut yàlla di wut lu baax ngeen fonk téere bii maa ngi leen koy dénk leen ko dénkaat fii nekk na ci moom minal axlaaqi ci ay jikko wal aadaabi ak i teggiin maa loo xam ne sa yaquudukum xalsat na leen a wamat ila sawaabi jëm ci jub leen di téere bi ëmb ci jikko yu rafet ak i teggiin soobe yàlla ku ko xool te jàpp ko rek dana la yóbbu ci njub fii nekk na ci moom minal irshaadi ci ak jubal wal ifaadati ak njariñ maa loo xam ne laa yamallu du yokkat minhu ci moom du iraadatin boroomuk nameel wala boroomuk taalibe di téere bi ëmb ci luy jubal nit ak lu koy jariñ
moom nee na ku bëgg lu baax du ci doyal an ab taalibe du ci doyal mukk wa yastawi te dina yemoo mubtadi'un aji door a tàmbali wa muntahin ak aji yegg fii nafhi ci njariñul téere bi wa xëyu footi aw yiwam laa yantahi du jeex nee na ki nga xam day door a tàmbali yoonu teggin ak kadam ba defee ne àgg na ñoom ñëpp mën a jariñ ci téere bi di téere bi ëmb ci yiw daal amul fu mu yem ibu ngir xat xawaa làq na kayfiyatal wusooli melaw àgg li ahsanil axlaaqi jëm ci gën jaarafeti jikko wal ma amooli ak mébét wala nga ne wal ma amooli ak lañu yaakaar ndax nee na nu nit di def rek ba am teggin ya gën a rafet am lam bëgg rek nu mu def ba am loolu rek téere bi ëmb na ko samaytuhoo tudde naa ko nahja qadaa'il xaaji yoonu faj aajo fii hasdi zarhi cheikhina ci ngóob mbayum sunu sëriñ addal xaaji te moo di addal xaaji mais dama fekk la nga xam ne moom la addal xaaji wesaroon ma way ko dal koy tudde yoonu faj aajo nahju qadaa'il xaaj mais dama fekkan mu bay rek ma wëlbati góob ko defar bañ mën koo jariñoo wa asal danaa ñaan allah yàlla rabbi koy sama borom at taqabbula nangu ga bi fadlihi ci ngëneelam wa an yuttima ak mu mottali alxamala jëf ja samay ñaan na nee na yàlla nangu ko te àggale ko jàmm wa an yakkoon ak mu nekk kasmihi niki turam bi fa yuslihu te mu yéwénal axwaala man mbiri ka nga xam ne yaqra'uhu dana ko jàng fa yuflihu te muy texe man damay ñaan li ma ko tudde muy yoonu faj aajo yàlla def ko moom téere mu demee noonu xam ne ku ko jàng rek daal di am paju aajo wa an yuhidani ak mu musal ma min riyaa ci ngistal wal xubbi ak aaw mooy naw sa bopp bil muxtaari ci daraje ka ñu tànn dilliwaay kay boroom raaya mooy drapeau wa min siwaahuma ak ci dudul ñoom ñaar min ar-radaa'ili ci mboolem caay caay jooda ant wa an ye jooda ak mu tabe lii ñeel ma bil fadaa'ili ci ngëneel ya ne damay ñaan yàlla mu musal ma ci lépp lu yàq jëf yu ngistal mooy def te yàlla taxut mbaa naw sa jëf dina day ñaan yàlla musal ma ci mboolem xeeti caay-caay yi ci des te takkaayale ma nag may ma mboolem gëneel yi yépp wa an yuhidani ak mu musal ma taala kawe na abadan faaw min sharri iblis ci ayu iblis allati iblis mi nga xam ne tamarrada fettirlu na damay ñaan yàlla musal ma ci ayu iblis mi nga xam ne daa bañ a topp te fas yéene ñëpp mel ne moom bañ a topp wa sharri ma ak ay lépp loo xam ne xalaqa bind na ko fil ardi ci suuf wa ma ak la nga xam ne xalaqa bind na ko fi sama ci asamaan wa ma ak la nga xam ne baynahuma nekk na seen diggante neen yàlla na yàlla musal lu ci ayu iblis musal lu ci ayu lépp lim sàkk moom yàlla moo xam ci suuf la nekk mbaa ci asamaan mbaa ci diggante bi wa an yajooda ak mu tabe lii ñeel ma bitti baaxi xëy di waraa ci topp ngën ji mëndeef al mushaffahi ka di kuñ nangu am tinoom al mutaahi ka di kuñ topp bax de salaat yi ci gannaaw dolli teralam alayhi ci moom bi salaami ànd ak dolli woolu wa alihi ak ñoñom wa sahbi ak ay sahabaam bilan fisaamin ci dul dokk dana may ñaan rek mu may ma sax ci topp sunu yonente bi rek dañ ko wàcc benn yoon yonente bi yàlla na ko yàlla dolli salaatu salaamu moo ko ñoñom ak sahabaam ba faaw hona fii intahat la jeexe maanaam la yam tarjamatul kitaabi tarjumaani téere bi fal aana léegi an sarifu dana walbatiku lil aadaa bi jëm ci teggin ya nee na tarjumaani téere bi maanaam sant yàlla julli ci yonante bi wax li waral téere bi yépp nee na foofu la yam kon nag léegi maa ngi jublu ci li taxan may taalif muy teggin aqulu danaa wax kay anzima ngir ma way maa la nga xam ne xadd natara wesaroon na ko a cheikhu sëriñ ba ahmadu te mooy ahmad allasi ma nga xam ne tabaxara géeju woon na ci xam-xam nee na maa ngi wax fas yéene way la nga xam ne moom la cheikh ahmad wesaroon maa ngi wax ne yaa ma'shara tullaabi yéen mboolem way sàkku ñi ismaawo dégg leen min niye tukkee ci man nasihatan ab laabiire tàdd faamu bopp dana jiñ xan kum walis yéen chaqa an texee di nee na yéen mboolem ñiy sàkku yàlla di sàkku la leen ci àggale dégg leen laabire yi nga xam ne maa leen ko jox te mu leen di fegal ak ñàkk texe mooy texee di nasihatan ab laabire la lakum ñeel leen li wajhillaahi ngir jëm yàlla tambiha kulli gaafilin ngir yee képp kuy aji sàggan wa saahin ak aji juum jamoot moom juum benn lañ ne laabire la boo xam ne yàlla dong nga tax ma defal leen ko dama ci bëgg a yee képp ku yëgadi képp ku juum ak képp ku nekk ci dara te defe ne
non la te du non rek mu bëgg la yé lol tambali nak tariqatul adabi yoonu teggin rahmatus saghiri mo di yaram ndaw kal abi niki bayi wal ummi ak yaay wa tawqirul kabiri ak fonk mak wa ja'alu mislika ak def sam kem muy def sa morom kanafsika niki sa bop sawa ñi di way yamo li wajhi khaliqin ngir jëmmi aji bind istawa ji yamona alal arshi ci kaw aras neena teggin mom dafa yaatu waye yoon wa ci gën gatt moy yett yi moy képp koo xam ne yaa ko féete mag nga yërëm ko ni ko ndeyam ak bàyyam yërëme képp koo xam ne moo la féete mag nga fonk ko képp koo xam ne sa morom la nga def ko ni sa bopp bëggal ko li nga bëggal sa bopp bañal ko li nga bañal sa bopp loolu lépp na nga def ko ngir yàlla xam na boo ko defee te yàlla rek tax yett yooyu kon moom mooy yoon teggin yu gën a gàtt يعني دنا جبلو لأن طريقة الأدب نكيون تجين أن ترحم مود غيرم الصغير النو وتكون تغي نك له نيلكو كالأبي نكي باي الشفيق ري أجي نيوانته والأم الياي الرحيمة جي أجي رمي وتوقر تغي فونك الكبير مك وإن كان أردون تنكونا حبدا ديب جام حبشيا بيكو جم حبش أمريولي أفريقي نكو إثيوبي جام بوك توا حبش نك tikul sax ne képp ku bok ci waa xabas rek dafa ñàkk solo waxin rek la mu ngi mel nga ne donte ëppal la bu dee ci waxi wolof nga doon pël taxuta yemaay waaye des na mën nañ waxin woowu daal dafa wax ne rek lee ma waxoon lay sara mooy yoonu teggin mooy képp koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko ni ko ndeyam ak bàyyi yërëme képp koo xam ne moo la mag donte dañ koy xeeb ci zahir mbaa ñoom bokk ñu di xeebi te waaye moo la mag rek nga fonk ko ngir yàlla wa anta jahala nga def mislaka samkem kanafsika niki sa bop samkem moy sa morom rek sawa ni way yemo li wacci allah bi jëm yalla al karim ji tedd kep ko xamne sa morom la nga def ko ni sa bop te yalla tax wa alam khamal bi an al adaba ci naka teggin zinatul halimi modi taru aji xam wal mutaallimi ak aji xamlu wa hilyatul haqili te moy takayal aji xelu te modi takayal aji xelu wal mutahallimi ak aji lawat lu ñana xamal ni teggin nak moy waajtaayu ñepp moy taaru ñepp ki xam ak ki bëgg xam ki xellu ak ki bëgg am jikko yaram ñu ñepp daal ku ci mën doon na xam ne teggin moy taaram moy waajtaayam wo mom teggin rasul akhlaq moy bopp jikko ya manam teggin mo nekk ci kaw mbolim jikko yépp wa man xala ko xam ne wét na minhu ci teggin fa xadd ta'attala kon yuqna yuq ci wolof moy ñak takaay ne fekke da nga daan tak dara ci sa baat wala sa loxo te tak to ko ci lolu ci wolof yuq lay firi wa tabattala te mu neen wa sarate mu mujj bakhidan di ko ñu bañ ilal khalqi jëm ci mindeefi wal khaliqi ak aji bind ji ñana képp ko xamni amuti teggin lu waaj na xamni waajit te du dara te do mujj ñak teggin nga tax mindeefi yalla yépp bañ ko borom bi ko bind itam bañ ko kullama ra'ahu sayko gisé ahadun kenn maqatahu musanje ko wa abdu qadahu te mu bañ ko sanje moy mer ma gëna ñaaw ak bañ bi gëna ñaaw dina ko ñakki teggin mom ku ko gis rek dang koy mere lool bañ ko lool wa kullama jalasa sayu togalek ahadan kenn mallahu mu yaqat ko wa sa'imahu te mu yaqat ko yaqat moy doy ci mom sëkk manam ku ñakki teggin ku togal mom rek dal doy ci mom sëkk ومن الادب بokk na ci teggin an nasihatu la bire li kulli ahadin ñal kenn ku ne mimma ci la nga xamne tara da nga gis fi ci mom rusdahu jubam nga dana bokk na ci teggin ko gis ku ne loko tané la bire ko ci lo xam ci lo xamne bu ko defé jariñu ca nga wax ko ngir yalla lo xamne bu ko moyto bu baax ci mom ndax su ko moytul xel lor dikal ko ca boko xamé nga baaxé ko ngir yalla la bire bobu bokk na ci teggin wa an la tara an nga bañ gis li nafsika ñeel sa bopp xaqan aq ala ahadin war kenn bokk na ci teggin tam nga bañ gis ne kenn amee na la aq jum la wara defal manam ki waran na ma taxawoo ni waran na ma defal nangam ba waran na ma waxal nangam ba waran na ma taxawoo nangam do gis ne kenn amee na la jenn aq jum la wara defal wa annaka yow lastu dir yow mustahiqan ngay aji yow li shay'in ñal dara min at-ta'zim ci magal batay bokk na ci teggin nga japp ni yow dal yow kenn magal lum neew neew yow sa walu bop dal do gis ne waris na la
jox len li ñu ci magal kama ashara ni ci mu ginge ilahi jëm ci lolu ci xawli ci waxam yi li tambale fe ci wa minal adabi an nasihatu nak da ko teel sara tawagu ci way motax mu naan nim ko ginge ci waxam yi way lolu sara ba nopi nak boy bëgg di kon lolay tektale mo sara bi nga wessu ñoyam moy farham na nga yërem saxiran ndaw la takun bu nek mudakhiran di aji denc han walis ko layadan dara min nasihatin ci bilabire tara bob da nga gis fiha ci mom rusdan jub la ho ñal ko waaw neena képp koo xam ne dafa nga ne yaa ko tane ci xel mel ne yaa ko mag dafa nga ne yaa ko tane ci xel lépp loo xam ci lu baax lu ko jëriñ rek nga laajure ko wax ko mu jëriñu ci bu dee lu ko looy itam nga wax ko mu daw ko wa waqirata nga fonk al kabira mag wala ra'aytahu ak doon te gisoon nga ko daañu fan mu aju lay di wa haqiran tay ji xeebu ena ku la féete mag moom lum nuru ku doye di mbaa ko xeebu te yow nga fonk ko ngir yàlla wa min ta'addubika bokk na ci sa teggiinu an la tansura nga bañ a seet aqan aq li nafsika ñeel sa bopp xalaa shakhsin war jenn jëmm taraaju dang ko gis ene bokk na ci say ami teggiin bokk na ci teggiin rafet nga bañ gis ne kenn amee na la aq jum la wara fajal ba nim la wara taxawoo ti taxawu ko ba nangam nga fexe yow loo ko amel ci aq rek matale ko te bañ a seet ba xam moom te bañ gis ne sax moom am na lenn nim la wara defal wa antara an nga gis ne annaka naka yow lasta dir yow mustahiqan ngay aje yow shay an dara min at-ta'zim ci magal min man tuké ci ka nga xamne qad yamiqu dana sopp bal li fi nek i'tabir nga xalam al adaba teggin ya min nafsika ci sa bop wala tu taliban tebul sakku bihi ci mom al ashaba andale mi marom ya nana da ngay japp ne yow dal kenn waru la magal lum neew neew tay tam lepp lu teggin de nga fexé yow amé ko ta baña sét ba xam say morom ak say andano amé nañ ko mbaa deet bul ne di ma samé teggin digënté mom bu ko def mbaa mom defu ko nangam ak nangam dedet lu teggin rek fexé ko am yow te bul faale ke am na ko ke am ko wa ku nekkal mahan nasi and ak nit ñi jami'an boole seen dëhër ak sa diir jamono kama tuhibbu ni ngay soppé mo ni ngay bëgge ay yakko no ñu nekké ko ma ka and yow neena kenn ku nekk na nga and ak mom na nga bëgg mu andi ko yow loolu neñ ko ñepp defoon ñepp am jamm manam lepp lo bëgg lo ko defal nga diko defal nit ñi lepp lo bañ ko ko def nga diko moytu def kenn japp ni nim lay naqare non lay naqare keneen li nga bëgg ñu ko defal tam nim lay neex ak ni ko bëgge non la keneen bëgge nga diko defal keneen loolu japp ni mom ñepp massé won lepp dal di baax ko defé na musara li mu joxté jotu ko won sara ya an yi dana jublu an min husnil adabi naka bokk ci rafetu teggin anta tabira nga xalam mala nga xamni xoo mom al adabu modi teggin min nafsika ci sa bop wala tutaliba te do sakku bi ci mom ghayraka kullu yow wa an takuna nga nek ma jamihi nasi an mbolim nit ñi kama tuhibbu ni ngay bëgge ay yakkono ñu nekke ko ma ka and yow li waxan lay sara moy bokk na ci teggin lepp li teggin nga jëm ko melawo ta baña xet ba xam kenn melawo na kom det kenn ku nek nga andé mom ci ni nga bëgg mu andé ko yow wa rahi ngay samonté aqal dil jalali aqi borom mag ga al qadimi aji atan fi ñoom nit ñi di wa ci ngir jëmum ka xawli shahiri ni ci waxé kat ba nana mbolim mi fi nga sét ñoom ak yalla mi la bolé ñoom bindu tassel leen ci kaw suuf de sét ak yalla mom ci ñoom de sam ak yalla ci ñoom ni koy kat bu waxé ni kat bu waxé dang ko gis légui sara bi yaa ni dana jublu an min husnil adabi naka bokko ci rafetuk teggin am turahiya ngay samonté fil khalq ci mindeef yi haqqa khaliqhum aqshan ajibind jalla ma gëna waxalaté mu koy ba an takkoona ci nga nek maham and ñoom kama qala ni ki waxé won ash-shahiru kat ba min bahril basit ci bahril basit dana bokko ci rafetuk teggin minde fi nga set ñoom ak yalla baña set seenu doy bi ak seenu mata yi xana set yalla mi nga xamni mo leen sak boy la ñoom su ko defé neena nga nek ñoom li nga xamni mom la way kat bi waxe won te daaje ko ci basit xam nga way dafa bari daajam bobu nak mom daaju basit la tuddu bu irham nga yeram waxay sama mbokk jami hal khalqin bolen minde fi kullihim kep ci ñoom wan furu te nga xol ilayhim jëm ci ñoom bi xayni lutfi ci betup ñewante wa shafaqati ay yermande waqir ta ngay fonk kabirahum seen mag warham te ngay yeram sakhirahum seen ndaw warahi ta ngay samonté fi kulli khalqin ci nepp mi def aqaman aq yalla mi nga xamne khalaqahu bin ba ko dana won mbolem bindef yépp na nga leen yeram
te xoole leen bëtub ñewante yërmande ku la ci mag nang ko fonk ko ci xamne ya ko mag nang ko yërëm mindeef mi nga seet ci ak yàlla mi nga xam ne moo ko bind te baña seet na mu demee moom ci boppam wa fil hadith nak na ci hadith la tasalu bi dañ ummati sama xeet yi di xeyrin ci yow ma daama li fek saxna saxiruha ndawam yu waqiru di fonk kabiraha magam wa kabiruha magam itam yarhamu di yërëm saxiruha ndawam ne hadith ba neena sama xeet yi day duñu dañ mukk ci aw yool jàmm aw yu rek ak jàmm lañu am ci lañu nekk li fek nga xam ne kay gone ma ngay fonk kay mag ma nga yërëm kay ndaw ku nekkal daati saay di borom goroy bi hudal a'immati ci jubub njiit ya ci jubub kilifa yu baax ya rabbi yal na doole gërëm allahu yàlla anhum taxala kawana rabbi yal na doole gërëm allahu yàlla taxala kawana anhum walis ñoom fatah tadiya kon nga jub fatah tadiya waaw dafa wax nga roy ci jubub ñu baax ña ndax nga amee seen jub ba su boobaa kon da nga gindiku da nga am pajugaajo falaatu jaalis du toogaaleeg man koo xam ne yekkoon dana nekk ak bari di gën a mage min ko ci yow bila daroorat ci lu dul lor kama tara naka nga gisee mis la temps lu min kem xamlu wa sukkuna ak dëkkuwaay aw mahashin wala ab dund neena bokk ni ci teggin képp koo xam ne moo la féete mag doo bokk ak moom toog ci lu may ngànt bu dee ngànt nag moom dara nekku ca ne bu ngeen bokkee di jàng xëy na ngeen bokk toog ci bank bu dee école wala bu dee ci suuf ci benn basang wala benn tappi loola bu ngeen bokkee di julli ngeen bokk seen sàppe kon bokk ngeen taxaw mbaa fu ngeen toog bu ngeen bokkee dëkk itam dëkk dafa yàgg moom neexu tam moytoo bañ a toog moom bu ngeen bokkee di lekk itam ne bu dee fu ñuy jaayee lekk mbaa ak sax fa ngeen dëkk amaana fañ teg lekk ga moom doo mën a ñàkk bokkoo moom toog yooyu yëpp moom toog moom wàññiwul dara waaye su fekkee ne daal moom mën naa ñàkk fu mu toog rek moom mi la mag bàyyi ko mu toog fa ngir ormal ko te bañ faa toogandoo moom wala tujalis te bu toogaale ma ho ànd ak moom fooqal firaash ci kaw lal ba bu dee lal moom bu ca toogee rek bàyyi ko mu toog ca bul ci ànd ak moom toog ca fa hay suma jaalis taxoo foofu xam ne toogaale nga ak moom fa jaalis fu nga toogaale ak moom bi waqaarin ci ak wegu da sakinat mbir mu ngay borom ak dal ma ci qaarin ànd ko xeebu wa bi rasanat ak dal ba tey neena nak saa yoo xam ne lor am na bu mun laa ñàkk toog ak moom nit ngeen di tukki mu leen ñàkk bokk bang ci oto bi bàyyi ñu waxoon léegi ci njàng ma mbaa dëkkuwaay ba mbaa lekk ga yépp nee na nga wane ci sa toogaay ne nii ma toogee moom kat gënaluma ngant lee ko waral xam ne ngay xeeb sa bopp toog tooginu xam ne daal kii mooy kilifa yow yaay surga bi yow yaay kañ yelif wala tajlis tu tok mula siqan ngay aji ñuuxu wala ngay aji taqo la hoñal ko aw hinda wacci wala fa kanamam na bu ñu bokké tok itam bu ko ñuuxu bob ma sus ci mom rek bu tok itam fi jëfam ci kanamam wala tamudda tabul talal nahwahu fa fété ak mom rijlaka sab tank o xey sama mbokk in tajlisa ndem da ngeen tok yeen ñaar wa quddat nga dam tarfaka sab gis an walis ko aw neena bul talal ci tank jëmali ci mom ëpp na def buko xol ya ni dana jublu an min husnil adabi naka bokku na ci rafetu teggin Allah tu jali sa nga baña togalek man ko xamni xoo mom akbaru mo gëna magé min ko ci yow illa li darurati dara ngir lor min ta'allumin ci xamlu aw ma'ashin wala ab dundu aw sukuna wala dëkkuwaay wa nahwi zalik ak lu murug lolé ñene bokku na ci teggin rafet yi da ko waxon ci wayi di ko sara moy képp ko xamni mo la fété mag nga baña toog ak moom fu mu toog rek nga bàyyi ko ngir ormal ko lu may nag toogaale ga daa mënta ñàkk li bu bokkee di jàng wala ngeen bokk di lekk wala ngeen bokk dëkk wala ngeen bokk dugg ci saxaar wala oto wala avion yi demee noonu daal lu doy dana waral ay lor yoo xam ne moom doo mën a ñàkk toog moom fa mu toog su boobaa moom du wàññi dara waaye su fekkee lor amu ci rek amoo ci ngànt rek kon fu mu toog rek bàyyi ko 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 iza jalastahu ndem toogaale nga ak moom fa jaalisu na nga toogaale ak moom bi sakinatin ci dal wa waqaarin akuk wegu wa razanatin akuk dal ba tey ñene nag boo demee ba toog ak moom ndax daa mënta ñàkk loro ko waral kon nang ko feeñal ci sa toogin nga ànd ak dal ànd ak yaru xeeb sa bopp xam ne yow mi toogaale gi dogal be ko indi waaye du woon loo bëgg wala tajlis te bu toog hinda wacci fa kanamam aw mula siqan wala ngay aji ñuuxu la hoñal ko
aw tamudda wala ngay talal rijlaka sa tank nahwahu fa fété mom ne bul tok ci kanamam nang ko wetu ba ci gannaawam bul ko ñox ci mom rek bul talal sa tank jëmele ci mom wa khuddata nga dam tarfak sa gis an huwalis ko ana bul ko di xolub jak rek baña xef mel kon dang ko wewut wala tukaffir tabul bari al iltifata gestu min ghairi hajatin ci lu soxla manam jek di gestu te amul lu tax gestu bu ko def ndax lolu du teggin moy fa innahu naka lolu min alamatil jahli mi ngi bok ci mandargam reer lolu nak mom da ko téla wax te sara te wayegu ko way yaangi bëgg ñew sara bi la jitu way fofu wa qad qala waxna allah yalla ta'ala kawna ne ko waxal yow muhammad lil mu'minina ñel way gëm ñi yaxuddu ñu damm anam ñu téye min absarihim seeni bët way lay tu jëm ci lool nak ashara lay junju bi xawul hi ci waxam ji di bëgg dik neena baña gestu te amo soxla su la tax di gestu ak say bët nga diko téye bañ ci xol lo warta xol neena loolu way yow yi bëgg wax loola cey nek da ko téla sara rek moy wala takun bul nek mukattiral tifatin di aji bari gestu ilal jihad jëm ci walli min khayri hajat ci lu aajo fa innahu naka lolu yabinu dana bir alamatal jahli bir mu muy mandargam reer manam jekki dox di gestu rek ku ne nga xol fa te amul loy xol amul lo yittel lolu mom mandargam xamadi la ak ñak xam la wa fi kitabillahi nak na ci téereb yalla itam qul lil mu'minin fakun nekkal mum dasilan di aji top li amri dil wara ñeel digalal borom mi defi bu ne ci alquran ci suratul nur sun borom wax na fi yonante bi ne ko neel way gëm ñi ñu téye seeni bët di ca moyto xol li ñu warta xol yow nak topal digal loolu idingir jaa dik na fil hadith ci hadith ba inna rajula dan am na hadith bo xam da tambalé inna rajula dañ ko jindi fofu rek dañu ko andi leen ci sara bi nga gis momit lu war indi wone ne bo jangé hadith bi gis ne téye sa bët yoy ñu wax lo wara def la lo wara fonk la wa qala waxon na khidman ci bu yag shahirun awaykat wa innaka moy tam waykat bo wax ji da tambalé wa innaka da nga ci sara bi légui moy tam ci birum di sanni sey bët fu la neex ci la doon wax peut-être bo déggé waxam légui da nga xamné tay sey bët lu baax la tay sey bët dañ ko sanni fu ne rek lu baax la fala takun bul nek mujjilan di aji wandel tarfaka sab gis dehran ci jenn jamono moy bul di bayyi sey bët fu ne rek nga sanni ko fu la neex rek xol dédé del set lo wara xol ak lo warta xol farabi mi ngi ni yaani dana jublu ni annaka naka yow wajibun aji war la alayka ci yow an tam tasila nga top ma la nga xamni amaraka digal na la bi ci mom rabbuka sa borom min qabdil basari ci dama ab gis li anna fil hadith ngir naka nek na ci hadith ni anna rasulullah naka yonent yalla ba sallallahu alayhi wa sallam qala waxan na ne inna rajula naka waja la yanzuru dana xol an nazrata ab xol yangalu dana yaqo biha ci mom qalbuhu xolam kama yangalu niki yaqo al adimu darba fi dibaax ci sibik moy ni dënd aw dara diko defar bam baax la yon tafi du jari ñoti bi ci mom abadan mukk neena le alquran santane kat ci yow mi gëm yalla nga téye ci bëtt bañ ko sanni fu ne rek te diko téye bu baax neena lolu kat hadith bi gën nako dëgëral ta hadith ba neena nit mën na xol ben xol bo xamne xolam da ci yaqo faaw ni ab dara di yaqo buñ ko dé sibik ba dis ko mëna jari ñoti nit mën na xol ben xol rek xolam doxé ci yaqku ya xéet lu ci mëna jëriñoo ci xolam bo xol ba lu baax da ci génn lu bon bu ci faaw ngir xol bo rek wa qala waxon ash-shahir way kat bay ne wa innaka naka yow in arsalta ndem boyal nga tarfaka sab gis ra'id mi aji wandelu li xalbika ñeel sa xol yow man ci bisu man di doon wala wër nga mujjé yow man ra'id di aji wandelu li xalbika ñeel sa xol at habat ko kon sonal al manazil xolukaay yow man ci abis ay kay bi dana won su fekke da ngay sanni sey beur rek fu mu dal baxna da nga mas ne jak lo xamne da nga ci jëlep ciono ndax ra'ayta gis nga allasi la nga xamne la kullahu det leppum ante yow qadir nga eji atan xale ci mom wala anta tidir yow sabir nga eji muñ an ba'dihi wal islam ndax yow sey beur day teggu ci lo xamne dana bang ko xasse gis mom da nga am banex ci gis ko ba do bëgg bayyi te da nga xamne lu waro ko xol ba tay kon neena man boy sandi sey beur rek sey bët mën na dal ci lo xamne bang ko xasse ni jak mom da nga ci am banex sa banex téele ci ba
do mëna bayyi xol ga wala bo bayyi xol nga ci am bo bayyi xol nga ci am naqar lool ci bayyi ga te xam nga li waro ko xol lool na lepp bo teewon ci bër rek mëna la baña dal wa qala waxna akharu kanen ne laysa shujaahu de jambar allazi moy ka nga xamne yahmi dana ar fawarisahu ay gawaram yawma ti'ani ci bisub debante ba moy bisub jamante ba itamal harbu ndem xare ba tashtailu dana tak lakin man waye ka nga xamne qadda damna tarfan ab gis aw tanawala mu lem qadaman dagu anil maasi walis moy ya fa zaka koke al faris moy ka warba al batul ba aji jambare wekal bi dañe won jambar ci adam moy ko xamne bu ndeme ci xex ba rek xex ba gañ ñam doon xexal xex bu wër ay gawaram ten du len daanel ene koku jambar la ci aada waye ci deug deug koku du jambar moy nga xamne li yalla ay lepp fexna bu won ko gannaaw bañ ca jégué dara niki luñ ko xolot fexna bu tey batum bañ ko xol fexna bu tey tankam bañ ca dox lu ci wërta dox ci lam yépp dal sam na len rek ba jëfal len ci yalla te moy ci neena koku deug deug kokoy jambar bu jall ci way wala tukaffir bil baril haythu kunta fo man di nek allah wa po wa dhahka agre mahtaharrukun and yangutu wallahu ak tiaxan wal idtirab ak bajbaji wa tatawul ak yuqamdiku ila tatalluhin jëm ci yër ala qafiyin ci ajnabu musdiran lum mani don fa innahu naka lolu bada feñ na mu alamata tayshi bir mu muy mandargam toy moy gatum xel rek waxi fatal haqli tadi wayofum xel lima ñeel ka nga xamne ta'awada baxo nako moy tam nako neena fo ma di nek na ngay moytu di fo ba ngay re yu bari ba ngay yëngutu yu bari ba ngay caaxaan yu bari ba ngay baj-baji ba ngay yuqamtiku di bëgg yor lo xamne ko dañ la ko laq bo demé neena yépp mandargam wone ni koku xelam dafa gatt xel weef la amé dina ko gis mu aado li ko gis mu def li habitude dal xamal ni xel mu gatt la amé xel weef la amé wa kun nga nek sakinal jasadi di aji dal aw yaram lagal majlis fa jotaay ba wala sim ta nga taqo asum ta noppi bi ahradin and ak deddu tu fat kon def na la jariñ dina bokku na ci teggin fo man di tok nga ne tek tey say cir def ko dal tey seen solal mi tam noppi bañ wax lu may lu am tuyaba bu la kenn waxe lu la war wax itam nga nopp bañ ko tontu lolu jubli ci bi ihradin ci and ak deddu dana ko leral legi moy kala wax lu la war wax nga bañ ko tontu baña fayantok mom wasbir te nga muñ xala sabbi ci ngañ wala tujifte bu tontu ahadan kenn wa kun nekkal kama qala niki waxe won al adibu ay xamja wala xadd koko waxam ja tambale wala xadd rek mu nekkal na waxe won mom koko dang xus legi sarawi ñu andil la way tambale wala xadd dina ko la man di xass ba wax lu mu warta wax yow muñal rek waye bul ko tontu defal nekke waxam ja tambale wala xadd la waxan rek tapé ci lola idingir at-tasabu ngagnante mahattaka jubi andak fenante min aqbahil qisali bokku ci gën ja boni jikko yi kat tabaru bi ki dorante neena jekki di xasante kenn wala di fenante ak mom ba di dorante mom yépp dal bokku ci jikko yi gëna ñaaw te mata moy lool wa kasratu dhahki barik re tumitu day ray al qalbu qalba fa qallilan na nga neewal al dhahkare turdi kon nga gëremlo araba borwa neena reju bari tam baxut day tax xolum waji de xol bu de nak demel du bëggati lu baax ko waré lu ko dégg demel rek tundatut mu ne nak kon neewal seyre ndax nga am gëremal yalla yaani dana jublu ni an min al adab nak bokk na ci teggin al mardi jadi ci gërem allah tuk sura nga baña bari allah wa to wa dhahka ak re wallahu ak tiaxan wal idtirab ak bajbaji wa taharruk ak yëngutu wa tatawul ak yuqamtiku li tattaliha ngir nga wër alama ci la nga xamne xaf yene buna fa innahu naka lolu min alamati tayshi mi ngi bok ci mandargam toy wa khifatul haqli ak wayfum kal la waxam ci way mom la sara ene bok na ci teggin yu bax yi fo man di nek dal baña baril di fo ba re ba tiaxan ba bajbaji ba yëngutu ba yuqamtiku bëgg wër lo xamne dañ ko laq yépp neena day wone rek xel mu gatt xel mu wayf wa kun nekkal sakinan di aji dal ma dumta li fek sax nga fil majlis ci jotaay ba mulazima sumti te aji taqo nopi illa an tusala ndare bu def la laaj han shay'in walis dara fatu ji ba te ngay tontu han walis ko bi xaf di sawtin and ak suufel kaddu aw taxtaaja wala ngay aajo ila su'ali jëm ci laaj aw talabi ci wala sakkom
fa tatakallama te ngay wax ala qadril haajati ci kem soxla sa wala tasyidu te doo dolli anit wala tasyida te doo dolli xalaamaa ci la nga xam ne tudd faru def na la loruloo ilayhi jëm ci moom min taalika ci loolee nee na foo mën di toog rek bokk na ci teggin foo mën di toog ne teg téye say cër nekk ku dal téye saw làmmiñ itam lu may dañu laa laaj nga tontu képp lu yem te wax ci suuf tontu ndànk te wax lu yem ci leen laaj rek wala boo bëggee laaj ba tey wala nga yittewoo sa aaju daal mën nga ko wax képp yem ci bañ caa bàggaal lu ci bokkut la mënta ñàkk daal boo ko weesu ci wax ja fa inna fi sumti naka nekk na ci noppi sitran sutura waraaxatan akum noofulaay kama xila ni ki waxee fe ndax nee na noppi kat sutura la am noofulaay la ni ko ki waxe woon am na ku ne woon ustur na nga suturaal alxay ba sikk sa bi sumtin ci noppi masataxta loo man inna fi sumti naka nekk na ci noppi inna fi sumti naka nekk na ci noppi raaxatan ab noofulaay li samoote ñeel ab noppikat la neexee na ñeel noppi waa kon ba nee na da nga téye saw làmmiñ boo ko defee da nga suturaal sa bopp ndax li ñuy wax naa ku wax feeñ rek moo ci am boo ne pat rek kenn du xam ci yow dara waaye ku wax rek feeñ nga tax mu ne noppi itam noofulaay la ci ka noppi wajaxal defal assumta noppi jawaaban muy tontu in xay yita ndeem lott nga ci tontu ruba qawlin baraana wax jawaabuhoo tontam fi sukkoot nekk na ci noppi nee na bi la waxee loo xam ne jërta tontu da ngay téye saw làmmiñ rek taayee tontu far taayee tontu ga doon tontu ndax bari na wax yoo xam ne moom bañ koo tontu rek ay tontam wa fil xikmati nekk na ci xikam mooy nekk na ci wax ju nos ca tamuy wax ju am njëriñ te nose ko nose bu jub mooy xikma nekk na ca mu ne law kaana doonte nekkoon na alkalaamu wax fiddatan di xaalis la kaana kon nekk ak sukkoot noppi dahaban di wurus nee nañu bu fekkoon ne wax dafa foore ne xaalis kon noppi dana foore ne wurus wane rek noppi moo gën a foor wax xane boo misaale woon wax xaalis noppi kon moom wurus lay doon wa iza jaahalaka ndéem réere ne la ahadun kenn fa axrid kon na nga dëddu an walis ko wala simta nga taqoo assumta noppi kama qaala ni ki waxe allahu yàlla taala kawe na ne yonente bi wa axrid na nga te nga dëddu anil jaahilina walis way xamadiña ak ba suñ borom ne wa iza xaatabahum ndéem waxante naa ñoom al jaahiluuna wóoréer ña xaaloo ñu wax ñoom salaaman jàmm nee na bu fekkee kenn dafa laa umpale ba dal ci sa kaw wax la mbaa mu def la lu mu la warta wax bul jekki di fayanteeg moom nga téye saw laamee rek ndax su borom yonte bi da ko sant ci alxuraan ne ko ñu xamadi ñi bul jekki di waxanteeg ñoom mbaay tontonteeg ñoom ba suñu borom di wax itam xibaadu rahmaan jaamam ñi dëgg-dëgg bokk na ci seeni melo duñ dajeeg ñu xamadi ñi bañ waxanteeg ñoom lu dul noonu it ñoom dañuy wax rek jàmm ne nun kat jàmm lañ wax daal di jàll rek waaye duñ fayanteeg ñoom mbaa ñu jàppanteeg ñoom wala xadd jëm waxoon nag moo nekk nii mooy kama qaala ni ki waxee woon ay shaahiru kat ba ne wala xadd amuru baraana ma romb xalal la imi ci aju soxor mooy ko tekkiwul dara rek yësut bu nii mu may ŋàññi su ko defee ba axifu danaa fegu su ma aqoolu topp danaa wax ne laa ya nii jubluwuma taxuma ko wax dana woon baraana ma romb ku tekkee di mooy wax loo xam ne waruma ko wax xam naa ne man lay wax waaye man dama koy jëli rek ne kooku de keneen lay wax waxuma daal di jàll man ba tey wa ànd tasaa buba ak naka ŋàññante wa takaa buba ak fenante min aqbahil xisaali bokk na ci gën jaa boni jikko yi wa aqbahil ahwaali ak gën jaa boni mbir yi nee na mi ngi lay xamal ba tey ne la kat jekki di xastanteeg kenn mbaa di fenanteeg moom mbaa dóoranteeg moom xeeti mel noonu daal mat naa mooy lool ndax ci mbir yi gën a ñaaw gën a mata mooy la bokk wa anna kasrata daxki ak naka barik ree tumiitu day rey alqalba xolba fa in aratta ndeem bëgg nga an taxoo sa nga tuufu birida rabbika ci ngërëmal sa borom tuufu mooy am rek fa xalil kon na nga néewal ak daxka ree xaala wax ne allahu yàlla taala kawe na ne fal yadxakoo nañu ree xalilan tuuti nee na waxoon na ko ci way wa mooy ree ju bari baaxut da ngay moytu ree ju bari ndax ree ju bari day tax ab xolam dee moom mi koy def nee na boo bëggee am ngërëmul yàlla kon na nga néewal ree am na ci alxuraan nag wax naa fal yadxakoo qalilan wal yabkuu kathiran jasaan bimaa kaanuu yaksibuuna wa in tujaalis dem na ngaa toogaaleeg man koo xam ne yakkoonu dana nekk ahzama di gën a màgg min ko ci yow fala tadxak kon bul ree
hada tabassuman bare muñ wala takun tabul nek mustarsilan di aji bayliku di aji yolomlu fil kalami ci wax ja ma ho and ak mom fa innahu naka lolu lam yahsun rafetut ku nekkal sakitan di aji noppi hatta yu hawila bata musako kalaman wax min ka ci yow faqatif kon nga waxante ak mom idan bobé qadral marami kam ci ku tef la fa innahu naka lolu al adab modi tegin fastamil nga jëfandiko bi ci mom fi haqqihi ci aqam hina isim ci waxtu wowe wonta bi te nga yew neena bokku na ci teggin bo togalé ko xamne mo la fété mag nak moy ku ñu ormal ngir yalla xadu mag ci at waye ku ñu ormal la ku ñu mag la ngir yalla kon neena bu réré bu am kaddu nga ré rek réew moñ xani bañ ñi moy feñ waye do réré bu am kaddu te mu neena bo dé waxante mom bu bayli ko bay bagalé ci wax ji lu ci bokkut waaw nga nopp rek mom bëgg wax ak yow su bëgg wax ak yow nga wax ak mom lu yam képp yam ca bu ca bagalé dara lu ci bokkut loolu moy teggin na nga ci japp